mbokk yi ànd ak nun ci seen chaîne bii di Xam Sam Reew Tv dellu siwaat nañu di leen nuyu di leen ziara am mbégte lool teewaat fii ci seen émission Xam Sam Reew fas yéene àndaat ak Amadou Bakhaw Diaw ci beneen émission Jubbanti Mboor ñu ngi nuyu ñi nga xamante ni bii fu ñu toll ñi ngi ànd ak nun di nu bàyyi xel muy kippaangoog ñi safoo Xam Sam Reew TV te mu nekk ci Facebook bi waaye bokk yi nga xamante ni bii tam ñi ngi njañse mooy commentaire ci émission yi di nuyu di ziyaare Serigne Abdoul Aziz Touré xalifa Serigne Adi Touré ci Fass Touré dinu bàyyi xel fu mu toll ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara fas yéene ànd ak dëwdin Amadou Bakhaw Diaw ci jubbanti mboorum Lingeer Yaasiin Buubu Yaasiin Buubu dafa siiw ñu ni dafa joxe boppam ñu faat ko maanaam rendi ko deret ja boroom këram raggoo ko maanaam sangoo ko loolu nag dem na ba def nañ ci ay pièces yi théâtre di ko wane ba ñu bari gëm ni dafa joxe boppam ñu faat ko ngir Maajoor Fatim Golleñ mi borom këram falu loolu nag moom la ñu ñëw tey maak Amadou Bakhaw ngir fas yi ko yéene leeral ndax Lingeer Yaasiin Buubu fekke na nammeelu borom këram di Maajoor Fatim Golleñ Maajoor Fatim Golleñ bi mu saayee doomam Biram Yaasiin Buubu moo ko wuutu ca nammeel ga ak nammeelam ndeyam di Lingeer Yaasiin Buubu fekke na ko ba mu saayee dëccu maram di doomi ndeyam ndax maram ngël gu rakki Lingeer Yaasiin Buubu la ndameel googe itam Lingeer Yaasiin Buubu fekke na ko fekke ndammeelu Mafaali mi nga xamante ni bii moo wutu dëccu maram ak yeneen ndamel sax ngir bañ a guddal kon bu ñu waxee ni Lingeer Yaasiin Buubu dafa joxe deretam ngir borom këram falu waxoon nañ leen li doxoon diggante Maajoor Fatim Golleñ ak baayam bu ndaw di Daaw Demba ba kocc ñoom dem jëli ko ca la falu kon du sangoo walla raggoo dereti soxnaam Yaasiin Buubu ci la falu déedéet kon loolu wérut Yaasiin Buubu bi nga xamante ni boroom këram di dammel Maajoor Fatim Golleñ saay na doomam Biram Yaasiin Buubu moo ko wuutu ca ndammeel ga bi mu koy wuutu waajuram mu jigéen di Lingeer Yaasiin Buubu fekke na ko ndax
Madior Fatim Ngol lañ ci atum junni ak juróom-benn téeméer ak juróom-benn fukk ak ñeent la toog ci ndameel gi ci la ñu génnee daaw dem ba muy 1864 toog na ci ndameel gi ba ci atum junni ak juróom-benn téeméer ak juróom-ñett fukk ak benn de 1664 ba 1681 doomam Lingeer Yaasiin Buubu bi mu doonee dammeel jël na doomi ndeyam ndax maram ngëlgu mook yaayam di Lingeer Yaasiin Buubu mag ak rakk lañu loolu tax na ba Lingeer Yaasiin Buubu jëloon na rakkam jooju di Déccu Maram fal ko mu doonoon mbéjéen ak njàmbur maanaam ñaari ndombay tànk la woon mbéjéen ak jàmbur takkaloon na ko rakkam jooju di rakki doomi ndeyam moom Lingeer Yaasiin Buubu bi mu fi nekk waajuram Yaasiin Buubu moo doon Lingeer waaye rakkam ji nga xamante ni bii takkaloon na ko ndombay tànk mbéjéen ak jàmbur di Déccu Maram bi nga xamante ni bii dameel Lingeer Yaasiin Buubu saay na te Déccu Maram wuutu ko ci ndameel gi ci atum junni ak juróom-benn téeméer ak juróom-ñett fukk ak benn muy 1881 ba ci atum junni ak juróom-benn téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñett moom ñaari at la doon dameel de 1881 ba 1883 bi mu doonee dameel dafa daal di folli Lingeer Yaasiin Buubu daal di jël yaayam di maram ngëlgu fal ko Lingeer loolu metti woon na Yaasiin Buubu ba tax mu mer sëriñ boo xamante ni bii moo doon xaadi Kajoor ñu di ko wax Njaay Sàll mu dem waxtaan ak moom xamal ko li ko doomam ji def di Déccu Maram ni ko nag dama laa bëgg a may sama doom ji ñuy wax Anta di muyooy te nga indi sa ñooñ mu boole kook sama ñooñ ngir ñu xeex ak Déccu Maram Njaay Sàll ab sëriñ la woon bopp ma ngi bàyyi ko woon Gédé ca Fuuta doonoon xaadi Kajoor Njaay Sàll nungul ko loolee daal di dajale ay taalibeem ànd ak mbooloom Yaasiin Buubu ndax Yaasiin Buubu booba bari na mbooloo ñi nga xamante ni bii debb sukka ay jamonoom jigéen ju taxawoon la ju bari woon mbooloo te dëgru fit Yaasiin Buubu mi ko ci jiitu kon ànd na ak sëriñ boobu di Njaay Sàll may ko doomam ngir ñu dem xeex ak Déccu Maram mi nga xamante ni folli na Lingeer Yaasiin Buubu fal ndeyam Déccu Maram maram ngalgu ngir mu doon Lingeer kon damay bàyyi jëwdiŋ mu ñëw ak nun ci bi nga xamante ni Njaay Sàll ànd na ak Lingeer Yaasiin Buubu xeex ak dammel boobu di Déccu Maram ba faat ko bañ ko reyee wax nañu ni Njaay Sàll bëggoon naa doon dammel nga gis ni foofu li tubaab yi wax les pouvoirs temporels ak pouvoir spirituel dem nañu ba ndammeelu Kajoor gi pouvoir spirituel bi di sëriñ gi bëggoon koo jël waaye loola Lingeer nunguwu ko am na ko jàmbaar la woon lool ndax Mafaali
mi mu wax ni nañ ko fal dafa jige woon dameel Biram Yaasiin Buubu kon ma faali moom la Lingeer wax ni nañ ko fal ma faali doon doomi Faali Géey jige woon Lingeer Yaasiin Buubu lool moo tax Yaasiin Buubu li Njaay Sàll nag léegi ndagam faat nañu Déccu Maram ma faali mii moom la ñuy fal dameel loole Njaay Sàll di xaadi Kajoor nungul ko ñu dal di fal ma faali dameel ci atum junneeg juróom-benn téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñett 1883 waaye mel na ni yàggu ca ndax juróom-benn weer rek la doon dameel ñooñ Njaaji Sàll ñëw rey ko wax ni dañ koo fekk muy naan am ñoll kon gannaaw bu ma ñëwee ci tàmbali bi rek damay bàyyi jawdin mu dikkal nu ci li nga xamante ni saxal nañ ko ba ñu defee ni noonu la demee te mooy Lingeer Yaasiin Buubu dafa jël deretam jox ko borom këram ngir mu falu doon dameel kon jawdin dama lay bàyyi rek nga ñëw ak nun ci diggante Yaasiin Buubu Njaay Sàll Déccu Maram ak ma faa liggéey ak li ci xew yépp ngir ñu wane ni Lingeer borom këram di jëkkëram di Maajoor Fatim Goloñ faatu na lu yàgg moom mu nekk fi ak mbooloom kon jawdin dama lay bàyyoo kàddu gi rek nga ñëw ak nun ci ay leeral. asalaamaaleykum sëñ Mbaye Guèye Sil maa ngi bég lool ci laaj gi nga ma laaj ci mbirum Yaasiin Buubu Yaasiin Buubu nag luñ koy wax ak di ko nettali léeb lay gën nirool ci dëgg te lii ma la nar nettali ñu ngi ko jële ci source bu wóor ka nga xam ni moo magoon ci néegu ndeyu Yaasiin Buubu mu di moyooy mu di góor gi Cheikh Tàkko di sama baay li ñuy nettali ci Yaasiin Buubu nag tubaab da koy wax anachronisme mooy lenn la nga xam ni mënul nekk ndax dat yi anachronisme mooy que nga bëgg fab lu mel na mbaaxaan di nettali histoire am boole kook Amari Ngoone Ndeela ñoom ñaar bokkuñu jamono donc histoire mënuloo fab ñaari nit yu bokkul jamono di leen boole wax Yaasiin Buubu nag ci boppam borom këram Damel Maajoor Fatimi Goloñ ju muyooy comme moom nekkoon ci jamono boobu 7e Damel ci Kajoor moom moog Yaasiin Buubu ñoo bokk ndey Damel boobu ñuy wax ni moo rendi woon Yaasiin Buubu jël deretam moog Yaasiin Buubu bokk ndey mais Damel bi dafa am ak Yaasiin Buubu doom bu mu amee doom Yaasiin Buubu doom benn bu góor ak bu jigéen mu di Biram Yaasiin Buubu ak Anta Muyooy mais Biram Yaasiin Buubu ba bàyyam génne àddina 1664 falu na Kajoor fukki at ak juróom-ñaar ndeyam Yaasiin Buubu nekk Lingeer fekk na Maajoor Fatim Goloñ génn àddina kooku Yaasiin Buubu wuutu na Maajoor Yaasiin Goloñ ténj na ko ba Maajoor Yaasiin Goloñ génn àddina Yaasiin Buubu ànd ak doomam nekk Lingeer doomam Biram Yaasiin Buubu nekk Damel mais bu mu dekkee Damel ba def fukki at ak juróom-ñaar mais dafa fab ay doomi ndeyam fab leen fab Décci Maram Ngalgu fal ko Jàmboor noonu mu falee nag Décci Maram Ngalgu Jàmboor keroog ba Biram Yaasiin Buubu génnee àddina te neen génn àddina bi naqar rek moo ko tax ndax dafa xeex ak teeñ Mbaaburi Jaw wàññe ko ñaari yoon naqar goo ko jàpp mu génn àddina mais Biram Yaasiin Buubu bu mu génnee àddina yaay ji mi ngi dund kon nag xoolal Yaasiin Buubu dund na ak Maajoor Fatim Goloñ borom këram kooku génn àddina doomam falu fukki at ak juróom-ñaar mu dund ak doomam nekk Lingeeru doomam dee mu nekk Lingeeru
Kajoor mais bu nekkee Lingeeru Kajoor dañu fab Déthié Maram Ngalgou fal ko Déthié Maram Ngalgou nag ñëw jël nguur ga folli Yaasiin Buubu fal yaayam Maram Ngalgou Lingeer. waaw sëñ Mbaye Guèye Sylla balaa ñuy continuer il faut que ñu génne mbokk gi foofu ndax Yaasiin Buubu ak Maram Ngalgou ay doomi ndey loolu seen ñaar yaay bokk ndey ak baay ndax Tende Njaay moom moo jur Jaara Njaay ak Ngalgou Njaay Jaara Njaay jur Yaasiin Buubu Jaara Njaay Ngalgou Njaay ci boppam moo jur Maram Ngalgou ak Faali Ngalgou ndax Ngalgou Njaay du ko may jogomaay ngunoog jaloor ngër bi sal géey mu am ci ñaari doom yu jigéen Maram Géey Ngalgou ak Faali Géey Ngalgou Maram Géey Ngalgou nag moom moo jur Déthié Maram Ngalgou de ce fait Déthié Maram Ngalgou ak Biram Yaasiin Buubu seen ñaari maam yu jigéen a bokk ndey baay ay doomi ndey lu mais Déthié Maram Ngalgou nag bu mu ñëwee falu dafa folli Yaasiin Buubu jël ndeyam Maram Ngalgou def ko Lingeer Yaasiin Buubu nag jot na amoon mbooloo ndax fekkoon na doomam falu woon fukki at ak juróom-ñaar jëkkëram falu woon donc moo amoon clientèle politique bu rëy Yaasiin Buubu jàmbu yëg boppam toog bu mu yëgee boppam toog jamono di dem ba mu indi buur jullit 1774 mu am sëriñ bu mag bu fa déclaré jiyaar ñu koy wax Njaay Sàll mu ñëw nag song dammel bu fa nekkoon bu mu Déthié Maram Ngalgou bu mu ko songee song Déthié Maram Ngalgou mais ci la Yaasiin Buubu dem defi alliance ak Njaay Sàll neenu nooy dafa séy Njaay Sàll mukk doomam bu jigéen bu ñuy wax Anta Muyoy la may Njaay Sàll ba ñu mayee Njaay Sàll doomam bu jigéen nag ñoom ñu ànd dem xeex ak ñoom ànd armée wu Yaasiin Buubu ak Njaay Sàll xeex ak dammel bi rey ko buñ ko reyee ci béréb bu ñuy wax xëllëre Njaay Sàll ni léegi dafay fab nguur gi jël ko maanaam Yaasiin Buubu ni ko am naa sama beneen doomu ndey ba nga xam ne sama doomu ndey ko jur Faali Géey ko jur ma faali def ko dammel bañ ni ko Kajoor sëriñ du ko yore taxul ma jox la sama doomu ndey Faali Géey ma nga xam ne yaayam ma Faali Géey nga xam ne yaayam Faali Géey ak man suñu ñaar yaay bokk dégg bay ñu fal Faali Géey mais boobu loolu neexul woon Njaay Sàll ndax Njaay Sàll ci boppam nguur gi la bëggoon jël directement ñu toog ba jamono nii neen ko sosal nii neen am nanu mais daal yeewu nu du benn bés ay taalibe Njaay Sàll dem rey damel bu bees bi ma Faali Géey ñu laaj leen lan la ñu ne duñ ko fekkoon muy naan sàngara Njaay Sàll wax loolu nag naqadi Yaasiin Buubu ak kàngaamu Kajoor yëpp ak jaamburu Kajoor yëpp bu leen naqadee ñu dajalu ko secrètement dem nag ni kon nañu dem jëli doomu baayu Biram Yaasiin Buubu ndax Maajoor Fatim Goloñ amoon na doom bu góor bu nekkoon Gelwaar ñu koy wax ma xureeje joojo ma nga woon ca Saalum nekkoon buur Saalum ñu dem secrètement ki buur Saalum ni ko daal sa doomu baay bu fa nekk bi fii ci Kajoor ñëwoon nga jël réew mi ci la nag ma xureeje joojo takk xare bu rëy jóge Saalum ñëw dugg biir Kajoor bu mu duggee biir Kajoor fekk fu ñu reyee woon Biram Yaasiin Buubu xellëre mu fekk fa sëriñ bi xeex moom rey ko ma xureeje joojo fabaat Yaasiin Buubu defaat ko Lingeer ba Yaasiin Buubu di génn àddina buur Saalum boobu rek moom rek moo nekk buur Saalum di dammel kon nag gis ngeen ni Yaasiin Buubu ci boppam mënul woon dee ba doom pour jëkkëram falu ndax fekk na nguuru Maajoor Faatimi Goloñ fekk na nguuru doomam Biram Yaasiin Buubu fekk na nguuru Déthié Maram Ngalgou fekk na nguuru ma faali fekk na nguuru ma xureeje jooju mu di juróomi dammel ya nga xam ne moom fekk na ko kon nag loolu mënul nekk nga fab nit ki nga xam ne da ngay wax ni ba jëkkëram di wut nguur jëkkëram daf ko rendi mu fab dara ja sangoo ko loolu mënul nekk lépp yooyu nag lu ko waral mooy que xeex bu mu xeex beeg sëriñ si mu xeexee Njaay Sàll ba fexe ba ñu rey Njaay Sàll ci le parti maraboutique bi mooy sëriñ si ñëw fab lépp boobu génnee ko pour wane daal ceddo yi wutum nguur sax jaral na leen ñu rey seen doomu ndey rey seen jabar mais loolu lépp la ba nga xam ni campagne de propagande la woon pour ñoom ñu doon xëccoo nguur gi diggante ceddo gi ak sëriñ si jiiñ leen loolu daal mooy
nettali bu nu ma nettali ci Yaasiin Buubu nag mu yooyu la boo toppee miinam nga topp cant mu yooyu da nga ciy wàcc di ci wàcc ba gis ay sëtam. jërëjëf jawdin Amadou Baxaw am na solo li nga indi waaye nag am na foofu de maag yow danañ ko wuute mooy li nga wax ni léebu woowu maanaam légende bi li tubaab di wax légende sëriñ si ñoo ko indi gannaaw ba nga xamante ni Lingeer Yaasiin Buubu woona ma xureeje joojo ngir mu ñëw xeex ak Njaay Sàll mi nga xamante ni moom ñoñam ñoo rey ma faali ndax sëriñ si jàpp naa ni mënuñoo ànd ak Lingeer Yaasiin Buubu xeex ak Déccu Maram ba faat ko ñu fal ma faali yi nga xamante ni moom ak palam gàtt na lool ndax dongay Njaay Sàll ñoo ko fekk muy naan am ñollu sàngara ñu faat ko loolu metti lool Lingeer Yaasiin Buubu mu daal di mele Njaay Sàll ma nga xamante ni moom la lëkkaloo woon ngir xeex ak Déccu Maram am noonu nga ko waxee dafa yónnee ci ma xureeju joojo moom nga xamante ni boobu moo doon buur Saalum mu tànn ko doy ñu yabal ko ca ni ko boo demee buur Saalum ma xureeju joojo kàddu yi ma lay wax nanga ko waxee ni ma la ko waxee nee ko na daal di ñëw ngir fayul faat gi nga xamante ni bii Njaay Sàll faat na ko ma faali mii nga xamante ni ku ma toppatoo woon la taxaw ci sama wet ba taxoon na jooyu ma dameel Biram Yaasiin Buubu léegi nag bi nga xamante ni faat nañu ma faali yow yaa war a ñëw ndax ndameel gi yaay la wax bi nga xamante ni bii yaa ko yayoo yaa war a falu dameel bi loolu amee nag ci la buur Saalum daal di waaj akub xarem mu doonoon xare bu mag maanaam bari soldaar lool bi mu ñëwee Lingeer Yaasiin Buubu moom itam noonu nga ko waxee bari woon na mbooloo mu daal di taqali ko Njaay Sàll dellu si waat ci ceddo ga bi nga xamante ni bii ma xureeja joojo egsi na Kajoor mu jox ko mbooloo moomee ngir ñu ànd ak moom buur Saalum dal di daje ak Xaadi Njaay Sàll ak ñooñom ca xellëre dal di koy faat loolu man li ma ciy jànge rek te mooy li tubaab di wax ñaari pouvoir yi di pouvoir temporel ak spirituel mënuñoo ànd ndax Njaay Sàll bu tekkoonte ni toogoon na di jàngale di atte comme Xaadi lii lu ko du ko ci dal waaye moom pouvoir spirituel bi mu yore muy cëriñ gi jóg na dem fekki pouvoir temporel bi muy nguurug àddina bi di ceddo yi ab diir mën nañu wax ni nguurug maanaam l'islam ñooñ l'islam sëriñ sa ñoo yoroon nguur ga ndax ñoo fal ma faali jërub juróom benn weer bañ ko gisee muy naan sàngara ñu faat ko kon war nañoo gën a xóotal xool ndax Lingeer Yaasiin Buubu dañu ko rendi
Madior Fatim Gollañ sangoo deretam war nañoo gën a xóotal fan la jóge maanaam cëslaayam daal ñu koy wax fan nañ ko jële ndax ñooñ mboor bindikati mboor yi Yoroboli Jaw indiwu ko Yoroboli sax moom dafa wax ni Yaasiin Buubu boo demee ci jégglu mboorom dameel yi nga xamante ni bii Sébastien indi na ko ci téereem boobu mu tuddee le Sénégal sa conquête et son organisation histoire des dameel yi mu sukkandikoo ci Yoro Jaw moom dafay wax ni Lingeer Yaasiin Buubu dafa dem sëy ak Njaay Sàll waaye Rosso moom moo xamle ni doomam Anta Muyooy la may Njaay Sàll ngir mën a ànd ak moom ngir xeex ak Déthiou Maram mi nga xamante ni moo ko jële ci Lingeer gi mu doonoon kon mbokk yi noonu ko jëwdin waxee Nuxuree joojo moo ñëw faat Njaay Sàll doon buur Saalum dameelu Kajoor nga xam ni toog na ci ndamel gi diirub juróom-ñaari at ci atum junneeg juróom-benni téeméer ak juróom-ñeent fukk ak benn la toog di 1691 ba ci atum junni ak juróom-benni téeméer ci 1691 la saay ndax bi muy ñëw di xeex si ak Njaay Sàll loolu mi ngi ko def ci atum junni ak juróom-benni téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñeent 1684 ba ci 1591 bi mu saayee nag Biram Pend Caloor moo toog ci ndameel gi ci atum junneeg juróom-benni téeméer ak juróom-ñeent fukk ak benn ba ci atum junni ak juróom-benni téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñett de 1693 ba 1697 Nuxuree joojo bi mu ñëwee doon buur Saalum di dameel ci Kajoor juróom-ñaari at la ko doon bi mu saayee nag doomam di Biram Pend Caloor moo ko wutu ca ndameel ga ndameel boobu nga xamante ni bii moo jàppante woon ak Majaxeer kon lii rek la ñu indi woon doon leeral mbirum soxna soosu doon Lingeer Yaasiin Buubu te mu siiw lool ni jëkkëram daf koo rendi di Madior Fatim Gollañ sangoo deret ja ndax dañ ko ni woon boo ko defee di nga falu damel waaye kon lii la ñu indi woon rek noo ngi leen di sant di leen gërëm di sant Amadou Baxaw Jaw moom ñaari waxtaan yëpp moom laa dalal ci Jubbanti Mboor kon dañuy sant rek tey soññu mbokk yi ngir ñu abonné ci chaîne bii di Xam Sam Reew Tv ngir vidéo bu ñu dugal rek ñu mën koo jot kon noo ngi leen di sant di leen gërëm te di leen jox dox daje ci beneen émission Jubbanti Mboor.